lii mooy bi ñu Barthélémy demee négocier ak Macky Sall ñu organiser seen dialogue bi. waaw Ousmane Sonko na bu ñu dem. bu ñu dem mu indi coowu foofu na coowu taxaw Sénégal commencé. waaw moo tax Bassirou Samba. waaw démb ci conférence mu ne bi ko Barth di jéem dialogue. waaw mu ne ki koy wax dafa tàmm dialogue guddi. waaw moo tax mu foog nañu dañuy dialogue guddi xam nga kon ñoom ñu ngi tamante. ñoomu nee na ñoomi neen la. waaw dañoo dem dialogue indi ñu benn projet de loi projet de loi bii Macky Sall def ko ne dañuy tas assemblée. un an parce que Pastef ni mu amee woon doole. waaw projet de loi bi dañuy dindi article 30 ak 57. mooy tere mooy tax Sonko moo tax Khalifa Sall ak Karim bokk. parce que article yooyu day bu ñu la condamné 5 ans doo bokk ci élection. allahu akbar. ñu indi projet de loi bi Ousmane Sonko ne Birame Souleye déedéet yokk leen ci yeneen loi article 29 bii nga xam ne bu amee surtout 3 mois rek doo bokk ci élection boole leen ko ci am na yeneen article 277 bii ak yooyu nekk ci code électoral boole leen ko ci parce que ndëkk sërëx yi du Macky Sall def la te ngeen bu ko ci bàyyee dina mos a jàpp ne xam naa nag man ci laa bokk man ñu may waajal mais man taxuma mais def leen amendement bi ngeen dugal ko ci. est-ce que ñu réunion groupe parlementaire Birame Souleye na ma sanu comme que yow taxawu nga bokk dem ngeen ci dialogue bi bu ñu defee amendement bi yow na nga ko porté. ndeysaan. bii nii. ma porté amendement bi ñu ñëw ñoom Barthélémy taxaw ne ma duñ ko porté parce que buñ ko porté Macky Sall loi bi mu def pour Karim Wade ak Khalifa ak leneen ñu bokk kon Macky Sall mun na dellu ginnaaw. ñëpp sonal ñëpp. Omar Cissé maire Rufisque député maire Rufisque. waaw yaa xam nga yéen ngi fàttaliku. waaw man ko xam naa bu baax. mu jël assemblée yëg ci nekk on ne répare pas une injustice par une injustice. effectivement. bu ñuy dindi nañ dindi lépp lu bon. salle bi ñëpp génn waa Benno ne léegi comme que yéen fi nekk défendre Ousmane Sonko. gars yi ne ko lu yoon Ousmane Sonko ci wax bi ñu génn salle bi arrêté assemblée nationale ñu ne ma yaa ci topp bés boo fi tuddee Ousmane Sonko loi bi dañ koy arrêté. ñëpp dama saraxu maam jaara fa am ne day jëngu ñu leen léegi comme que ñun bu ñu defee dañ naan ñoo tax bàyyi leen bi ñu demee Abass Fall ne quel que soit alpha sanu bàyyil ñun dañ ko porté ñoom ñoo am majorité nañ ko def waaw su ko ne yéen def leen li nga war a def rek. ñu def Birame Souleye porté amendement bii le même jour. gars yi dàq lépp. allahu akbar. amendement bi moo matt Barthélémy. amendement bi ñu doon bañ. ñu doon bañ ak article moo jàpp Ousmane Sonko. jàpp Barthélémy mais Sonko yàlla suturaal ko bokk présidentiel mais kii bi ñëw. amnistie bi ñëw effacé ko moom gis nga yàlla de. allahu akbar. Macky Sall dindiwul 277 bi bàyyi ko fa. boo ko perte mairie bi. te bu 277 Macky boobu yaakaaroon na 3e mandat bi mais Barthélémy di wax assemblée di wax ne d'accord loi bi dina tax ma génn assemblée mais damay garder sama mairie. xam nga Barth loolu wax. waaw te Ousmane Sonko su bëggoon Barthélémy feex day dindi article 277. parce que loolu code électoral du code pénal. mais li ma bàyyi ko ci mooy xam na ne kii bés bu ne mun a dal sama kaw. xam na bàyyi ma bàyyi ko fi. léegi nag man loi bi du ma ko laal de mais saa yu yëngatee ma dóor loi bi yàlla def moo tax Barth doon fecc naan élection yi. reporté nañ ko. reporté nañ ko Sonko du bokk def nangam donc lii Ousmane Sonko doon wax ne dindi leen loi yi ñu bañ moom yàlla def nañu loi bi ñu ko doon galgale am na si dindi na ko bu Barthélémy 277 Macky bàyyi ko fa tey article 200 muy benn deuxièmement allahu akbar. beneen bi mooy waaw. man dama fekke kenn du ma nettali Yewwi Askan dafa am lu ñuy wax principe bu ñu jëloon ci élection locale ñu ne maire Yewwi Askan bi fépp foo nekk lan lay reconduire kon yaa ngi dëggal ñu tombé ci Dakar soo am waa dene mooy maire Sonko ne tëb ko tamit
allahu akbar. parce que Barth di gëmloo ne soo am affaire yi wóorul Sonko ne Barth mooy candidat bi. wallaahi. Khalifa Sall ne ko yow xanaa poste bi xanaa Dakar moomu ko xanaa du taxawoo ko moom ñu ne ko waaw xam kon taxawoo bu fa la fa war a. Khalifa ne kii la. soo am la. waaw. Sonko ne ko Abbas war a dem tournée mu ne ko dellul Dakar Barth c'est le candidat bu ko taxawu jëlul Pastef jël ko te bu ko Pastef jëlee comme candidat dina dem ci beneen tour bu dul Yewwi Askan Wi te Pastef moom la ñuy woteel Allah. mu nekk coow man ma jël xeex